Yasaay a'uuzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim Khalifa rappeur aka làmmiñu askan wi. Alors di def vidéo bi comme d'habitude rek di wax en tant que citoyen sénégalais, en tant que porteur de voix. Alors temps passé dama defoon benn interview di wax ci Ousmane Sonko vite fait di ko lancer message di ko wax vraiment mu bàyyi wax ju bëri bi te dem liggéeyi ndax wax moom saa waay xoola jigul sax bant du dëgg noonu la demee te ku ñëpp xam foo jëm saa waay xoola doo musa àgg quoi voilà te ku ñëpp tofli nag saa waay Baay Faal da ngay tooy quoi xepp yesaay. Alors mu nekkoon vraiment benn message boo xamante ni message conseil la woon xam nga alors gis naa nag boobu ba léegi gars yu bëri ñu ngi may def si ay message xam nga ay appel te presque ce sont les mêmes propos quoi ay bayal Ousmane Sonko ay yéeni mel ni dama ko attaqué waree ba Baye Fall naa la xamal benn affaire man tey si tey Sénégal laa gëm askanu Sénégal xoola intérêt askanu Sénégal laay défendre te loolu laa xam comme ni ma koy waxee rek Sénégal bu soxlaa saa waay xoola ñëppay ñaax du Ousmane Sonko du Macky Sall du Samba du Demba est-ce que ay dégg ñëpp ñoo si bokk yam voilà nay leer quoi te tey si tey saa waay li may def di si xool sama diggante ak sama borom di si wasul àq di si liggéeyal sama réew ma siy dugg boobu xaw ma la quoi noonu la demee te sama dëggu ak di def te yàlla rek a tax moo tax yow nga xam ma ba tey si tey nga gis loo xamante ni xëy na arrangé wu la sa intérêt ngay xool naan danga may def signe naan yéene ay waree ba Baye Fall bu ma defati signe lijjantiwuma la est-ce que ay dégg man je suis pas politicien bokkuma si activiste yu ñàkk fayda yooyu noonu génn naan dañuy défendre intérêt askanu Sénégal naan ay non ànduma ak yéene te ñëpp xam nañ ñoom nañuy politiqual man newuma si yëfu ñàkk fayda yooyu de Baye Fall man intérêt askanu Sénégal point Sénégal point noonu la demee amul ay yéene ñëw joobal politicien yéene xama ñëw naan non ànduma ak moom di tëbaka dal wax ju bëri fekk moom ngay liggéeyal man yu fu ñàkk faar yooyu newuma si ok. Alors ñu àggale Ousmane Sonko saawaay nit simple la nit naturel la di te ku si nekk saawaay xoole ni nga amee ay qualité am nga ay défaut du dëgg te nit ku dul juum amul Baye Fall ñëppay juum du dëgg voilà. tey si tey gars yi bu la tegaatee si raay wax la dëgg wax la conseil mais da nga war a jàng si wax boobu noonu surtout boo nekkee bopp nekk esprit du dëgg waaw mais dof yi nga xamante nii ñoo xamul ñooy génn nii di wax ay tëbakat dal Baye Fall ma xamal la benn affaire man élection yi passé kaso bi la ma fekk te li tax ñu dugal ma si kaso bi parce que xoola intérêt askanu Sénégal comme ni ma koy xeexee moom laa doon xeex Sénégal laa doon xeexal bañ dugal ma si kaso bi fekk ma élection yi te su ma doon voté si élection yi Sonko laay votel te samay saan ni ko opposition bi yëpp daan utiliser si campagne présidentielle yi Ousmane Sonko noonu doon utiliser samay son Baye Fall ko ëppul mboq mënoo ko jëw ñu xam nañ bu baax nu mu demee du dëgg mais tey si tey dañu waxante dëgg te yàlla rek a tax quoi. Ok man je suis panafricain te je suis révolutionnaire mais système ok système bi moom saa waaye man je suis contre le système loolu yëpp dëgg la mais saa mënoo ñëw ne da ngay xeex système gaañ di ko xeexee nii Baye Fall wala boog tey si tey gaañ Mansour Faye lu mu wax noonu gaañ dëgg la waxu kasaw bi bëri na si mais tamit nañu waxante dëgg te yàlla rek a tax quoi ñu xalaat ñun sénégalais yi bàyyi fanatisme tabaka dal waaye Ousmane Sonko dëgg la ni ok war na mën a dem toog ak Macky Sall parce que citoyen sénégalais la mais tey si tey Ousmane Sonko na wax ak sénégalais yi bu fekkente ne nii gaamal la sum waaye bëgg na gis ak Macky Sall mais dafa wax ne lii ak lii la moo tax moo ko gis parce que tamit tey si tey nekkatul moom kase homme public la du dëgg voilà su waroon dem toog ak Macky Sall saa même Macky Sall bu koy recevoir Ousmane Sonko personnellement voilà Ousmane Sonko le leader lay recevoir le leader politique du dëgg voilà. te tey si tey ñun sénégalais yàgg nañ juum balaa may dee ñaan ay ñaan sénégalais yeewu nañ kenn dootuñu naxati dana mën a sóob
sénégalais gën a dëgër bopp gën a naafeq xamuñu dara xamuñu ko ku ñëw gaamal la sum waay jar seen kaw nax leen mais Ousmane Sonko bii gars yi di wax yi ku wax si moom ñu génn saaga la dal sa kaw mais ñaata sénégalais dañ ko fi defal te tey si tey gars sénégalais yooyu noonu tam nañ leen dëmm bu yàgg mun nañ joxe exemple yu dul jeex waaw Ousmane Sonko saa waay xoola képp ku ko bëgg na xay wax muy dal di def nànk sénégalais yi tëbakat dal yii nii saa waay di ànd ak yow nii gars xam nga ku wax si yow ñu génn dal seen kaw yii nii gars yooyu noonu ëllëgee ñoom ñooy ñëkk taxaw tam la dëmm man maa la xay wax nax nga bàyyi si xel da nga def nànk nga daw nànk Baye Fall wàññil allure bi nga téy yow lan la yow système bi ngay génn yii nii di kaas yii nii di wax ok dëgg la Baye Fall xëy na génn nga di dénoncer yu bëri ñu dàq la mais la moo tax nga doon dénoncer yàlla rek a xam de voilà yàlla rek a xam ba xam sa intérêt moo taxoon ngay génn di dénoncer wala ba xam intérêt da nga bëgg ñëw si terrain politique yàlla rek a xam quoi te ñun Sénégal ga an bàyyi saawaay gis nañ fi Macky Sall voilà gis nañ fi ku ne wala boog wax ji nii mooy bëri yi nii léegi di tëbaka dal wax ji mooy bëri yi tëbaka dal mais boo demee ba toog si ndey mbili gi toog mu leer ne yow instant bi saye te le président wax ji foofu la man la moom moo wër ni gaan Ousmane Sonko du ñëw toog nekk ku gën a sadik Macky Sall téeméeri junni yoon Ousmane Sonko yow gaay mu àndal nii gaan man la sum waay ku wax si Ousmane Sonko benn conseil bu ndaw gaay génn saaga la wax la façon wax bu ne tam la dëmm lu ne ñu wax la ko mais tey si tey ñoom ñu demee bay jiite Sénégal gaan saawaay maa kenn du wax si président bi ñu fekk la fu nga nekk gaan saawaay rendi la dagate la kenn xamula yàlla rek a xam kenn xamul na Ousmane Sonko bu toogee saa Sénégal du gën a cóol du gën a empiré kenn xamul système bi ñuy wax nii saa xoola dëgg la ok man comme ni ma ko waxee la je suis contre le système mais daa bëri ay réalité yu si nekk mënoo tëb nii un bon jour ñëw rek dindi système bi c'est impossible Baye Fall loolu mënul nekk système même pour mu deñ saa waaye xoola bu ñu duggee si processus bi dina def ay années ok voilà borom xel yi ndax borom bopp yu baax yi laay waxal mais waxuma ak dof yi nii tëbakat dal yi nii du maax ñoom yesaay noonu la demee voilà sama waxu dëm sama waxu tey Ousmane Sonko bàyyil wax ju bëri ji nga dem nga tëju nga liggéey li ngay liggéey discrètement 2024 bi ñu si àggee bi nga la waree jox Sénégal da nga la ko jox si jàmm ak salaam maytul Baye Fall ay dégg noonu la demee Macky Sall bi muy liggéey saa waay avant 2012 yi nekk président daana ko sax dégg si yenn affaire yi quoi asamaa yenn besoin si ñàkk faale yi wala boobu wax ju bëri moo lay dugal si lu ne parce que wax ju bëri baaxul xam nga boo waxee gaa man la sumuwaay ba naan politiciens yi leen war a fusiller wax boobu leen mun na la topp ba sa biir bàmmeel ndax danger bi nga wax politiciens yi pourtant ñoo jiite woon sa say maam ñoo jiite woon say waajur wala boobu même yow bi ngay juddu sax gaan saa ñoom ñoo fi nekkoon di jiite di defar réew mi wala boobu kon bul tëb nii gaan di wax ay wax yu grave loolu vraiment c'est très grave c'est extraordinaire c'est scandaleux catastrophe xam nga lu ma la wax ju bëri moo lay dugal si yooyu maytul yooyu doom yaay Ousmane Sonko maytul yooyu waaw ñun paraxloo bi nii Baye Fall newuñu si de ñun intérêt Sénégal moo tax ñuy wax te ànduñu wax kenn lijjantiwuñu kenn dëgg rek nañuy wax ci yàlla rek a tax ñaa leen sénégalais yi tout le peuple a le président qu'il mérite chaque peuple a le président qu'il mérite est-ce que ay dégg tey say Macky Sall mooy président fii ba 2024 mënuñu sax ci wax ju bëri ji voilà troisième mandat dina am du am yii bàyyi leen wax ji ngeen dem ngeen liggéey ba 2024 wala boog affaire bi liggéey la ñun sensibiliser nañ sénégalais yi wax nañ ba sonn pour sénégalais yi jëlee fi Macky Sall mais sénégalais yi ñoo bañ jox ko deuxième mandat mais leen bëgg loolu leen bëgg Macky Sall lu mu munti def Sénégal saa waaye xoolal sénégalais yi ñoo ko bëgg parce que ñoo ko jox deuxième mandat Baye Fall noonu la demee on prépare notre temps génn yii nii saa waay dëgg moo ñu ñor Baye Fall dëgg kese moo ñu ñor te ànd ñor kenn
xeex bi ñuy xeexal Sénégal nii parce que xoola Sénégal liñ juddoo fi nañ màggee fi nañ yaroo Sénégal xoola moo ñu jur ñun ñëpp te dañ siy xool suñu diggante ak suñu borom di si wax suñu àq moo tax ñuy xeexal Sénégal mais li jëntuñu sax doomu aadama nga saaga ñu nga bëgg ñu nga bëggee ñu waree fa nga rey ñu si lu munti doon saa waaye xoola saa nu fee nii chaud nii froid li jëntuñu ko liñ si li jënti mooy suñu ngir mandeel boroom waaw ndax yàlla xam na lépp noonu la demee gars yu xamade yu nga xamante ni yéen nee ngeen bëgg ngeen Sénégal changé te mënoo leen fexe ba changé nee naa leen changement benn nit mooy ñëw Ousmane Sonko même bi nga ko defee président du moom mooy ñëw changé Sénégal changement si citoyen sénégalais yépp lay commencé benn par benn te saa yi foofu lay tàmbalee beneen nit ñëw ne yéen a ànd ak Ousmane Sonko ku wax si moom ngeen génn saaga wax façon wax bu ñaaw bu ne di lekkante sénégalais soxor na bon na iñaan na bëggante wuñu non man vraiment c'est scandaleux quoi vraiment loolu rek laa doon wax di si waxtaanaale vraiment ak borom xel yi xam nga parce que tamit Ousmane Sonko ok c'est une très bonne option pour tout le Sénégal mais voilà on va faire beaucoup très attention pour ne plus jamais tomber dans le piège qu'on a vraiment longtemps été tombé. Voilà, piège boo xamante ni ñun Sénégalais yàgg nañ dugg si piège politicien yi Ousmane Sonko bu dara du dara c'est un politicien c'est un homme politique du dëgg si bàyyi xel quoi loolu la quoi alors vraiment xel daal jëriñu loolu xalaat te dañ dalal suñu xel te tey dal bàyyi wax ju bëri gi dem concentré aussi essentiel du dëgg noonu la demee élection locale yi nii sax ñëwagul te bu ñëwee incha allah ku si nekk gaamal la sum waaye en tant que citoyen sénégalais li nga war a liggéey di nga ko liggéey du dëgg mais nañ tey te dal bàyyi wax yi bu bàyyi leen di ñu sonal ak ay waxu politique suba politique ngoon jël politique xojee ko sénégalais yi sénégalais ont d'autres priorités que la politique wala bokk ay politique ok politique gars est-ce que moo ñu jox ñu ndékki moo ñu jox ñu añ moo ñu jox ñu reer wala bokk alors vraiment message bi loolu ñu bàyyi si xel li duuf si ndax li duuf si nag bi xajul si cin bi Khalifa rappeur ak laam yu askan wi dégloo xel bañ a dégloo xol boo dégloo xol yaa tooñ sa bopp te lijjanti wi la ay ca gars yi tout ça